mooy dafa am ku ma dëkkal koo xam ne nijaay la ci man. Sama frère yaay la. daf ñuy persécuter dañu saaga dañu buntu xatal dañu sosal di def lu ko neex te saa yu ko yóbboo si yoon. koo xam ne tamit nijaay la si moom c'est-à-dire nijaay la sama yaay. ba pare nekk sama beau frère yaay. mais jubawul ak sama yaay jubawul ak sama papa parce que famille bu compliqué lay nekk kooku moo koy jàppale ba foo ko yóbbu si yoon du am suite léegi te muy gën a continuer lu muy def. lan la leen di def. maanaam daf ñuy saaga duñu persécuter man gaañoon na ma fii en 2020 te loolu ci kii di ko jàppale kii nekk ci gannaawam di ko jàppale si yoon moo indi coow loolu. bon coow li déjà il faut ma préciser ni que dañoo judd ci famille boo xam ne dafa bëri problème. dañoo avant problème yi yu bëri xew na jiitu na suñu juddu daal ci gàttal léegi ñu juddu fekk sama yaay ci jëmu boppam ak sama papa il paraît que sama frère papa bi ki may wax ni sama frère papa la mooy kiy jàppale waa ji ñuy persécuté sama frère papa la moom sama papa ñoo bokk ndey ak baay nekk na fi tamit président ay cour ak ay tribunaux moom sama papa la ci man moom sama papa ñoo bokk ndey ak baay ba pare mu ñëw nekk sama nijaayu yaay nu mu nekkee sama nijaayu yaay mooy que ni yaayam ak sama maam bu jigéen yaayu sama maam bu jigéen bu jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay sama maam bu jigéen bu jur sama yaay yaroo këram. d'accord léegi maanaam lan mooy fond problème bi lan la. bon fond problème bi parce que suñ koy expliquer duñu fi jige tey ji fond problème bi comme ni mu la ko waxee dañoo judd fekk kër gi am problème bëri ay xuloo bëri ay histoire léegi moom ci jëmu boppam jubóowul ak sama pap waa ji may wax ni mooy ponkol bi sama frère papa bi jubóowuñu pour ay problème mu héritage jubóowuñu pour ay problème héritage ñoom seen papa dafa am lu mu fi bàyyi. waaw seen papa parce que c'est une grande famille bu baax la mais sauf que moom moo yàq famille bi jaxase ñëpp seen papa c'était le contrôleur financier de l'État muy sama maam bi leen jur c'était le contrôleur financier de l'État ba si seen yaay amoon na fi tamit benn frère boo xam ne ministre la woon nekkoon na fi écrivain ak benn fondateur parti bu mag famille bu baax la famille bu rëy la ku ñu tudd ci Dakar doo ñu xeeb famille bu rëy la kenn duñu xeeb ku ñu fi gënu rek duñu fi gën mais coow li mooy dafa am problème ak sama papa ci affaire wàllu ci coowal suuf. est-ce que loolu mën nga ñu expliquer. waaw coowal suuf bi ñun dañoo judd fekk sama papa jubóowuñu léegi également aussi ñu dégg ni que moom si jumu boppam jubóowul dongul woon sama sëyu papa ak sama yaay parce que dañoo fekk sama yaay du wax ak moom sama papa du wax ak moom kër bu ñu dëkk sama kër maam bu góor bu jur sama yaay la mais moom kër boobu dafa am influence parce que moo leen di jàppale ci lu bëri sama waa kër papa ñooy jàppale sama waa kër yaay ci lu bëri am na ñu ci wutal liggéey ak lépp léegi sama papa il paraît que nee nañu que bon sama d'après moom sax lu mu wax ci jëmu boppam sama papa nee na que dafa seen wàllum héritage daf si def yëfu ñuuj njaaj depuis ñoom seen papa muy gaañu woon 78 loolu fekk na ñun juddooguñu woon te sama yaay 4 ans dong la amoon léegi nag nee na loolu la topp ñuuj njaaj mu si def woon jox ko lu mu ko war a jox ba pare teg si tànkam am ay terrain yoo xam ne daf si ñuuj njaajoon teg si tànkam ba tribunal nanguwul tranché ba léegi ba nëgë nii sama papa nag ñëpp ñaan nañ ko nee nañ ko mu bàyyi ko parce que dafa am doole te dafa ñeme xërëm ba pare dafa soxor man duñ ko doon wax góomu ko woon mais man dal tey jii am naa si expérience léegi sama papa ñëpp ñaan nañ ko parce que nee nañ ko lu mu actuellement def na lu nekk sama papa wutal depuis sama papa ñu toppee procès dafa ni sama papa day dem tribunal di wax lu nekk nangam ak nangam dem na ba jabaram il paraît que si terrain papam yooyu noonu si terrain papam yi mu ñuul njaaj jabaram tabaxal na ko fa jabaram sama umpaañ bi sama bàjjal moom tamit ku am tur la dégg naa après loolu bi mu ko fa tabaxalee terrain bu mag sama papa ni ko yaa ngi teg sa tànk yaa ngi teg suñu mbir mi sa tànk ba pare di si tabaxal sa jabar bés bu sa jabar nit béykat naa la yóbbu ci presse bi mu dindiwaat enseigne bi mu dindiwaat enseigne bi loué immeuble boobu noonu ni ko mu toog fu mu nekkoon mais n'empêche ñun actuellement ñun ñooy subir les dégâts collatéraux seen taaw ci jëmu boppam li indi coow li seen taaw si par rapport ak man mii mu si dugal tey ji seen taaw nekkoon na fi tamit ministre defoon na fi benn plan kooku moom la doon yóbbu voyage en 2019 moom mi nekkoon ni ko bu ma yóbbu parce que sama papa daf koy sonal mu jaral ko mu ni sama waa kër yaay nañ ma ërtal nañ ma sonal ba du ma demati ci kooku parce que kooku dafa waxoon daf ma yóbbu par force waaw man en personne li mu la nettali 2019 la
léegi kooku ma demaat sama magu pap ba kooku gaañu na daaw moom kooku mooy seen taaw kooku ma demaatee ci moom daaw kooku ak maa sax daaw daa gaañu na daaw mais ba ma demaatee ci moom année boobu noonu kooku ni ma diw de nee na bu ma la yóbbu parce que ma yóbbu sa papa ba tey bàyyi ko si seen affaire procès bi léegi ma ne ko mu ni ma te nee na chaque mois parce que chaque mois seen yaay daf leen digaloon ñoom seen yaay sama mam bu jigéen bu du sama papa daf leen digaloon chaque mois moom ak seen taaw bi ñu jox dara sama mam ndax luñ fa nekk léegi chaque mois enveloppe bi dafa dem ñëw mais sama mam nu mu li ko waroon def ko daan na génne tuuti pour dépense mais la plupart may la fa nekkoon ak si kon ba di fa séddale daal di maye di abale surtout abale léegi ma ne taaw bi ci boppam sama taaw ñoom papa bi ki ma doon yóbbu France ma ni ko ni ko man maa yàgg góorgóorlu sama bopp parce que kër googu man ko lu yàlla xam doy na man ko yéen xam ngeen si dara mu ne ma comment ma explique ko lépp ni ko kër gi lii it laay fi am parce que da ngay juddu ñu xam ne am nga avenir ñu lay ërtal di la sonal di teg lu bon lu nekk sa bon loolu laa lay expliquer nii loolu laay expliquer léegi man problème mu affaire u ërtal beeg yooyu fit lu tax ñu am fit bi di ko def moom moo leen ko may mais sinon nee naa la comme d'habitude ñoom dañuy tàmm saa yu ñun dañuy juddoo ci famille boo xam ne noonu la ñuy mel dañuy reyante seen biir di yàqalante léegi comme ni mu la koy expliquer man la doon expliquer ni la. yow maanaam lu ma bëgg a xam ne maanaam mooy yow fi mu nekk nii lan moo la naqari yow tey. actuellement xam nga lan moo naqari période boobu noonu bu mu nee seen taaw bi ma yóbbu dafa waxoon sama waa kër yaay pour ñu ërtal ma ba du ma demat ci kooku léegi kooku ma expliqué ko lépp luy xew ci kër ga après bi mu fa delluwaatee bi ma nekk moom moo wax loolu ba pare nangam expliqué bi mu ko expliqué nag loolu ba tey aw ma jàmm si kër ga aw ma salaam ci kër ga parce que moom mi nekk daf leen waxoon pour ñu gën ma ërtal ba ñu boole samay rek sosal leen fi defal leen ci lu nekk léegi kenn moom a gaañ kii ma wax ci début émission bi mooy kii kooku neveu la repris de justice la maanaam dafa tàmm dugg kaso di génn te saa yu duggee génn moom moo ko dem génne kooku wax na ko ci benn 2011 nee na moom moo ko tàmm di génn saa yu duggee moom moo ko wax fii ni moo koy génne mooy tey bind nañu ni que il connaît la prison de repose comme il connaît sa propre maison. à part loolu am na tamit benn gël bi fi ñëwoon en 2018 fin 2018 naan la famille tës bii la ñëwoon di expliquer sama maam bu jigéen lu ko defoon boobu tamit moo ko si jàppale ñu sosal gël bi ba génne ko dëkk bi ba gël bi daw génne ko dëkk bi sosal nañ ko ni dafa sàcc maire bi dafa dóor maire bi ba créer maire bi dossier médical. te xale bu jigéen boobu moo ñëwoon fii ci tës bi. moo ñëwoon si tës bi ak ànd ak doomam bu góor ba am ponkal nii di expliquer li ñuy def yëpp moom jëkkëram tamit sama magu yaay la léegi dine boobu la nekk. kon kooku bi mu ñëwee ci tës bi li mu doon wax dëgg la. li mu doon wax lépp dëgg la li mu doon wax lépp wallahi azim dëgg la te dafa am nag lu làqatu si histoire boobu du ma ko wax fii parce que loolu taxuma jóg te c'est une affaire très sensible te dafa am ñeneen ñu ngi ko sikkal moo tax bëgguma si dugg mais xale bu jigéen boobu lépp lu muy wax dëgg la gis nga après ñëw na si yéen bu mu demee expliquer après ñu def tout ba yóbbu ko procès bi ñu ko yóbbuwee procès sosal ko ni dafa ameyoon arme dafa sàcc xaalisu maire bi dafa dóor maire bi dafa sàcc oru maire bi te maire bi jaayoon na ay orom depuis 2014 fekk am na tamit sama beneen feeru yaay boo xam ni moom si boppam saa yi nga ko dugalee moom tamit moo koy génne kooku transitaire la daw na France 2014 la ko mujj génne kooku daw génn parce que dañoo doy waar te à chaque fois dëkk bi moom moo leen di jàppale léegi nag sama comme ni ma la expliqué nii sama kër yaay dañoo judd fekk fa tamit ay problème yu dul jeex comme sama maam bu jigéen daanoon wax sama maam bu góor ba ci sama maam bu góor bi mu gaañoo en 2014 amoon na benn papier boo xam ni sama maam bu jigéen amoon ko muy papier de mariage ñëpp naan divorcé woon nañu waru ko wut parce que dafa bëggoon wut pour jël parce que sama maam pour jël kii bi xam nga ñu koy waxee pension bi moom moo ko lijjanti pour te dire que lu ko neex lay def léegi man sama problème dama siy ñëw parce que sinon sooy expliquer li xew ci kër gi yëpp ak yu bon yi ngi tàmbali fi yëpp yow doo fi jugee depuis 2020 si la ma sonal te moom moo ko jàppale pour bañ ma demati seen taaw bi mu naroon yóbbu France ñu monté entre ki nekk France mooy ki mu raweel woon dëkk bi beneen transitaire bi mu kooku la monté woon lañ monté woon xaw ma piège lañ ko mën a waxee ak ci nekk kër ga sonal ma ba mu gaañ ma fa pour ñuy wax paa bi ci boppam bu ma yóbbuti par la suite sax waxoon na ko mu yóbbu ma banque ma dajale sama bopp parce que moom banque bu mag nekkoon na fii directeur bi au Sénégal benn institution internationale bu mag léegi kooku gaañ ma bi mu ma gaañee en 2020 bi mu fi ñëw sax 2020 ñëwoon naa fi mais période kii bi loon Covid bi loon moo tax mënu leen jot j'étais même en béquille ñu déféré ko automatiquement ñu bàyyi ko bi ñu ko bàyyiwee mu wutal ko avocat boobu xaritam lenke la ñu dem taxaw procès ñu ko mu bàyyi ma ñu ko bu ma wax si dara yaa ngi dégg dal ci kawam mu ñibbi si le premier jour ni ma dinaa le premier jour procès le même jour sax plutôt mu jox ma comment dirais-je convocation gendarmerie boobu il paraît que xaritu ki nekk France actuellement ku ñu rawle yóbbu ko France moo nekk foofu léegi mu ni que du ma bàyyi ni ma yow naa lekk sa àddina parce que actuellement règlement de compte la bëgg ak man dafa ma tëkku
jox ma kii bi jox ma convocation bi depuis lors convocation sur convocation dafa ma koy jox wër dëkk bi yëpp ni man damay def lu bon koñ ba ñun kenn xamuñu foofu sama yaay sax mi fa juddoo sax kenn xamu ko mu wër ci koñ ba yëpp di yàq suñu der foo ko porter plainte ak les preuves du mujjee fenn saa yu lu commencé gis nga liggéey saa yu commencé liggéey mu jël ni doo liggéey di la porter plainte di la def lu ko neex te yow soo ko porter plainte parce que lan lay wax ni la wax na fépp ni ko wéroo donc man samay plainte mooy jàll yow say plainte du jàll te effectivement noonu la fa demee dafa dem ba am ay complice parce que fu ma dem tur kooku lay tudd di jël ay plainte am muy dem ba pare bu mucc bi avant ñu dem si loolu gis nga bi ñu jógee procès balaa may fàtte loolu bi ñu jógee procès jour boobu la ma ñëkk jox comment dirais-je convocation ni comme quoi que ni day defante ak man ni ma dinaa la yàq sa àddina parce que mënul supporter déferment ba tey léegi boobu jàllul ñu jël maire bi ci boppam mooy maire bi xale bu jigéen bi indi woon tëb seen yaay mooy tamit ne cousine la sama papa ñu jël ni ko pour mu sosal ma ni dama ko sàcc dama ko saaga dama ko xoomalan ba pare jël ñoom tamit ñu déposé parce que man après man tamit bu ma joxaatee convocation dama dem déposé parquet wax ni que bàyyi ma léegi ñoom ñu déposé ba pare lijjanti leen affaire bi dem ci beneen commissariat parce que ñoom moom tribunal bi léegi ma expliqué la rek période boobu seen yaay ñu naan seen yaay na dem léegi après ñu jékki-jékki seen yaay bu muy dem di dem période boobu de 2020 boobu noonu seen yaay dem après xelam yeddaat ko bi ko xelam yeddaatee mise à part loolu sax dafa am sama mooy seen taw bi ki ma wax ni moom mu yóbboon France dama woo taawam bu jigéen moom xaw nañu am rapport ak moom man ne ko suñu arrêté wu lu ñuy def pour yàqal ma sama àddina man ko wala xeesim dinaa dem si tës wala ñu arrêté génn si maire bi mais ba tey repris de justice bi ki nekk suñu kër bàyyiwuñu muy continuer temps yi laa ko defal citation directe ba dem na ba dugal problème yow waa ji lay sonal nii yéen a bokk ñoo bokk même kër du man kese la sonal sa yaay mu ngi ci kër gi sama yaay mi ngi ci kër gi sa papa mu ngi ci kër gi sama papa këram la nekk mais problème bi ngay dund nii bi may expliqué nii sa yaay xam na lépp sama yaay xam na lépp mais ñun comme ni mu la ko waxee dañoo juddu fekk kër gi am problème moom yàgg nañu ëttal ay doom du wax sañul wax xamal tax sañul wax sama magu papa boobu dafa def tout ba séparé ko ak yaayam parce que nee nañu d'accord ñu woon sëyu moom ak sama papa ñun dañoo juddu fekk jubóowul ak yaayam même papam jubóowul woon léegi yow sa problème bi sa famille amul kenn ku la siy taxaw non parce que ñoom kenn jubóowul si même ñu leen taxaw si suuf li leen taxaw sañu leen taxaw ci kaw parce que lu tax parce que nee nañ dafa am doole te ñoom seen biir jubóowul man sama yaay dañuy juddu fekk moom du wax ak yaayam du wax ak même ay frère am ak sœur am duñu wax famille bu jaxasoo la kenn jubóowul seen biir kenn jubóo te sama yaay yàgg depuis bi ñu nekkee ndaw depuis man particulièrement bu ma nekkee ndaw parce que ñoom ils disaient que dama am avenir di may sonal mu toog di seetaan ma tëye ma banque sama yaay loxo kooku da ngay seetaan nag man je suis man toppatoo sama bopp et tout parce que soo ko waxee mun la muñal nangam ak nangam te man loolu je suis pas d'accord parce que amoon na sërëm bu nekkoon ci kër gi ñu sonaloon ay doomam bi ñu sonalee ay doomam teewul dafa jóg di xeex ak ñoom ba nga muy génn ci kër gi gis nga repris de justice bii ma lay wax ki ma sonal nii ki ñu dooleel nii ki ñu dooleel ñëwoon na fi période bi mu lay wax nii 2021 yooyu di boole sama seen taaw ni ko seen taaw dafa yóbbu maire bi tribunal te waxul li am parce que période boobu xam nga tës bi ñëwoon na fi parce que période boobu lañ ko considéré gis nga moom dëkk woon kër ga de papam bi mu gaañoo papam dafa ñëwoon def bu mu dëkk këram di ko déshérité woon papam bi mu gaañoo la ñëw dëkk kër ga papam bi mu gaañoo la ñëw dëkk kër ga 2016 ba 2019 moom ak yaay ji chaque jour police jëppal chaque jour xeex xulloo moo ak yaay ji chaque jour moo sama maam bu jigéen bu ci sama yaay chaque jour xeex ak xulloo li tax tay ji affaire bi transféré ko ci man parce que moo bañoon affaire voyage mais musuma nekk seen ay affaire musuma lijjanti seen affaire parce que kër gi comme dafa jaxasoo man lan laa xamoon jàng wàcc sinon lijjantiwu ma leen parce que ñoom ñoo dem reyante seen biir dañuy demoon ba ñu xàmmee leen léegi man la durant 3 ans lu ma def foofu dafa nekk ñëpp wax nañu magu famille bi ñu des yëpp dem nañu wax ak moom mais mu teg fu mu teg tànkam di dooleel kii pour defanteeg sama papa te sama papa ñëpp nee nañ ko bàyyi lu muy lu bàyyi